فمن يواسي مولدا نبينا باب هدى فلا يحاسب عند الإنسان المفئم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما. bokk jullit yi bokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara te di leen balo àq te ñaan yàlla suñu borom mu defal nu njéggal ak yërmande ak sutura. di ziyaare sëriñ Muntaqa bi kilifa ak yoon wi, di ziyaare suñu wasila suñu sëriñ Mbàkke Abdullahi, ñaanal yàlla suñu borom yàlla na ko defal li mu bëgg lépp amin. di ndokkeel ñépp ci gàmmu gi. gàmmu bokk ci bisi leer yi nga xam ne dafa sëq, dafa màgg, day dolli aw yiw ak leer ci kaw suuf. te loolu mooy lan? mooy màggal ku yàlla màggal, muy lu am solo. ndeysaan sànq ci bëccëg bi sëñ bi nekkee ci saal bi te ñu nekk ak moom foofu di ko ziyaare, am na lu mu ci junj loo xam ne tàbbal ko ci seeni noppi dina am solo lool, ndax loolaa taxoon mu di ko wax. nga xam ne yenn bindkat yi nga xam ne ñooy weddi gàmm di ko bidaal, mu ne bu dee bidaa it bidaa bu rafet la boo xam ne bu baax la, ndax li alquran suñ boroom di wax wa kullan naxussu alayka min anbaai rusuli ma nusabbitu bi fuaadak. yàlla suñ boroom subhanahu wa taala da daan gàmmul yonent bi ndax da ko daan nettali jaar yonent yi. kon gis nga loolu boo ko wàccee ci taarixul islaam, Seydina Omar ci ay jamonoom ci la naafila weeru koor ci jàkka, ci lañ ko sos inventé ko, mu ne ni'matul bidaatu hazihi, bii bidaakat bidaa bu rafet la. Sëñ Tuubaa wàcce ko ci Masaalikul Jinaan bi ñuy bind alxuraan ci jamonoy Seydina Omar. alxuraan xam nga arab ñoom daawuñu tomb daawuñu maas. sëñ bi wax na ko ci Masaalik, wa shakla xad ahdathuhu wa nuqat siyaanatan lahu min al-lahni faqat. tomb ak maska ci alxuraan ak sàdda dañ ko ca indi rekk ngir daw yàq, waaye bokku ca woon. te loolu la ko waral mooy kenn ci ajam mooy ñu nekkul arab doon jàng, ñu bind muy jàng Fatiha, ñu bind ko nii mu ci yaxu gëléem wala ci ab der. bi mu agsee ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lu mu jàng ataaka bi abdin ataaka bi sab'in. ataaka bi abdin mooy indil na la jaam, ataaka bi sab'in mu indil na la juróom-ñaar fukk. te iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in te loolu la ko yóbbee mooy ñàkk maas ak ñàkk sàdd ak ñàkk tomb. te maas ka ak sàdd ak tomb bi daala. kon ñii bëgg a wax ne gàmmu bi daal la dañoo gàtt xel rek. bu doon bidaa bu rafet la, ndax boo seetloo sax Sëñ Tuubaa bi muy koy wax ci Jazbul Xuluub dafa mel ne wax jooja la doon garmbaasu. daf ne ta'zimuhu bi sunnati. Sëñ Tuubaa waxul ta'zimuhu sunnatun. sëñ bi laalal na ko sànq. xam nga bu njëkk ci mag ñi fii ci ceddo ga buñ daan gàmmu dañ daan daw ba ñaq. dañ daan wax ne guddi gàmmu ko ci ñaq day tax say bàkkaar dañ wala da ngay yóoral nangam, di fecc di taasu di tëgg. am gile gàmmu ku ci ñaaw de ku ci rafet maa la jur ci sama biir, loolu lañ doon wax di fecc. loolu baaxut. moo tax bi Sëñ Tuubaa di gën a ta'zimuhu bi sunnati.
su ngeen ko màggalee teg ko ci sunna mooy lan li ñuy def toog dajaloo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng alquran jàng xasida yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu sunna la moo ne woon ne ta'zimuhu bi sunnati ñu ne teg mu ne yaquduna lil jannati dañuy xëcc jëm ñu àjjana de kon ndekete am na ñu ko doon màggal te teguñu ko woon ci sunna ña daan daw sol caay rëy naan gi la gàmmu ko ci ñaaw dee ko ci rafet maa la jur ci sama biir xam nga ñooñu kon bañ koy màggal teguñu ko woon ci sunna moo tax sëñ bi nag ne bu màggal gu dul sunna it ko ko màggalee sunnaal ko yaquduna lil jannati yemu ci de bi hisdiyaadul minnati dolli ko xéewal a ngi ci de waaye nag mu del siwaat li muxlisin muazimi ci ko ko màggal te sellal ko kon gàmmu bokk na ci bis yi nga xam ne day sababal doomu aadama aw yiw ak ngëneel ak yërmande ak xéewal àdduna ak àllaxira kon kuy wax leneen wala ngay bind leneen booy boo nga dégtal ko ñeneen waaye nun dégguñu la ki ci biir la ñuy déglu te nee na sunna la bu ko defee sëñ Moustapha yàlla na yàlla guddal fanam ku baax wax na ci muñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbaaxam ak njàmbaaram ñu ne loolu ñu misaal ki wàcce ko ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu Sëñ Tuubaa montagne la woon ci muñ xam nga yow suñu borom wax na ci alxuraan inna allaha ma'a sabirin yàllaa ngi ànd ak muñkat yi Cheikh Ahmadul Kabir Mbay bàyyi Serigne Sam Mbay ak jiili nee na Sëñ Tuubaa wa sabruka faaqa sabra naasi xatta samawta bihi ila a'la al maqaam sa muñ gii romb na muñut nit ñi ba nga yëkkati ko ba ñëpp seen la ak muñ doo nga la ko jox ak muñ Sëñ Tuubaa li mu waxoon ne jaamu yàlla ñeew ma ci nabiyun mursal ñeew ma ci malakun muxarrab ak muñit ñeewu ci ndoj ku dëgër la woon ndax boo ko seetloo Mbàkke Kajoor ga mu feeñe ci ëttub Mamor Anta Sali Mamor Anta Sali nekkoon ponkalu borom xam-xam ñépp di ko wuti Sëñ Tuubaa feeñ ci seen biir suñ boroom def ko am lu mooñaaleeg moom mu di ko muñ ne cell ba di leen ko garambaasu ba keroog ba mu waree ne tëll yonent bi wàqanteeg moom ci rabbi asxaabaka bil himmati wala rabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulli imri'in bi maa yaliqu bii mu daal di fettax te loola day téewoon na ko diir bu yàgg di ko muñ mu metti lool mu mel ne ku ngëpp aw xal wala ku ngëpp am sàq moo xamante ni bii nit ñi dañoo xiif te nga war leen ko jox suñ borom na ko téyel rek mu nekk ak Mamor Anta Sali gis ni muy jëfandikoo ak ni muy jëflanteeg buur yi muy bind ay këyit naan ko buur yi àdduna yi ko bokk ak ñoom seen teraanga ci da nga nangam di ko def ci ay ron ngegenaayam di muñ di gone ci zahir muñ goo xam ne kenn mësu koo xamal wala mën a tax da daan beru rek daf itraaqu rasi beru rek nekk ci kiyam os la da ko mësoon a ñeme te ku la gën a ñeme beru moo la dàq muñ ndax jaxasoo dafa neex di jaxasoo nit ñi di wax li la soob ku jëmut fenn mooy mel noonu waaye ki nga xamante ne bii day beru day am os la kooku muñkat bu rëy rëy lay doon bi loolu amee suñ boroom jox ko ndigalal mu woote mu daal di tegaat na amarani rabbi bi an usarraha bi annani malazun wa himan wa mafzaun fa man araada al xayra fi kiltay daari ni fal yelus bii sama borom digal na ma xam ne aaruwaay laa wàccuwaay laa ku bëgg texe àdduna ak alaxira ñëwul ci man ba mu waxee loolu ba daara ja dem ni ngeen ko xamee ci histoire bi am ñu fa des mu am lu mu tàmbaleeg ñoom ña nga xam ne mii nañu woon lool te nekkoon yi mag nekkoon ca daara ja tàmbalee indi ay jafe-jafe ak i bundu xataal mu muñ loola foofu la ak muñam njëkk a tàmbalee di tërbiyeet ni muy tërbiyeet Cheikh Adama Guèye ñoom ak sëñ Ibrahima Sarr ñaan ñu koy nettalee di leen tërbiyeet di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim lépp lu ñu koy wax ñu du ko muñ dem nañ ko ba wax ne ba na ko daa dese la loo yéefar yoo xam ne yonent bi saa sam no wa yaquluna innahu la majnun waaye moom mu muñ loolu rek bu leen di tontu sax xalima lay jël bind loola muy bind mu nopp roof ko ci ay téeram nga xam ne du leen ko won bu ñu ko gisee dañoo visité ay bagaasam door ko caa gis xaalu safihun li sarfi anhum wa basari muy muñ jóge fa ñëw Mbàkke Bawol
booba taalibe yi tàmbali na ñoo bari lool mbokki sëriñ ba ne fa ñi ko mag ne fa ci zaahir mu wone fa leerum yàlla di tërbiya donge yi te booba loolu ñu bari xamuñu ko fa ay jafe-jafe amati mu muñ gu metti bu jóge fa suñu borom jox ko mu sanc pàkkub Daaru Salaam nekkati fa nit ñu fekk fa te gis nga sëñ sa ni mu leerale muñ sànq ci ñetti anam yi sabru fii sabru an sabru ala muñ ci biir ak muñ ci ak topp ak muñ sax ci ay xéewal mu jógee di fa muñ loolu lépp wuti Tuubaa fukki fan ak juróom ñu di ko wër gis ko raxasal ko bopp bi bàyyiwaat ko wëraat ko gisaat ko fekk ko ca ak bépp ci foofu barab boobu ñu ko def tey fukki nit ak juróom ya ko doon wër ba ñu ko gisee ñi mu wuñoo la agsi boobu mi ngi muñ li muy muñ xam ne am na lu yàlla li ahlu tasawuf naan xaadisatul walahaan am na lu yàlla def ci moom loo xamante ni faw mu muñ ba loola génn loola fett te am na barab suuf soo xam ne moo ko war a toj mooy Tuubaa mu muñ ba génne loola moom dong lañ ko fekk ci ron ak bépp ndax bi ñu génnee di ko wër si fukki fan ak juróom lañ ko gëj a gis ndax dañoo julli tabaski ci fukki fan juróomi fan ba mu génn ndax boo fukki fan la ñuy tabaski juróomeelu fan bu muy fukki fan ak juróom mu génn ba ñuy séentu weer yi mënuñu koo gis ñu wut fukki nit ak juróom ñi di ko wër ba tase ak ab sàmm mu ne leen barab bee de seen naa fa loo xamante ni nuur na ma doomu aadama ndax ak col gu weex la sorta mi ngi àgg suuf nanga ma ki nanga ñu dem ñëwuñu koo jege gis nga sabru dëgg muñ jàmbaar moo ko moo tax suñu borom ne inna allaha maa sabirin moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne as-sabru inda sadmatil ula daa am koo xam ne soxna soo xamante ne fii doomam dafa nelawoon mu dikk wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne ko te ngaa muñ mu ne ah muñ déedéet daal di caalit ba xolam sedd man kay kenn ki ma amoon yàlla jël na ko wax ba xolam sedd ba daal di dellu këram dellu saat ne yonent bi naa far muñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko as-sabru inda sadmatil ula muñ ma ngay am ca dalin wu njëkk bi ko yàlla la waajalee la xam ne moom mii dina muñ gu metti bu muñul mbir yi di sotti fi ne ku muñut doo taxawal kër ku muñut doo yàgg fenn fooy liggéeyee jigéen ju munut sax du yàgg ci ab sëyam kon sabru dafa bokk ci jikkoy gaa yu baax yi moo tax bu ñu koy wàcc pour ñu mën koo jariñoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam muñ kat la woon dëgg sax sëñ Moussa daf ko gàttal rek waaye waroon na leen wax sa yahud ba nga xamante ne bi yonent bi daf ko lebaloon ñu sartoon te mu ne ko bi sàngam nga may fay bis booba jot yonent bi fayu ko mu dikki poñe ko yëkkati ko ba tànkii laalut suuf mu ne ko yéen waa kër Abdou Moutalib ay mu maataloon ngeen da ngeen di yeex a fay weer fay ma sama bor bi laa wax yonent bi na tekk na ko bàyyi mu taxaw Seydina Omar di xàcc jaas di bëgg a dagg bopp bi mu ne ko teel maa ngi yow maa ngi moom ñëpp ku ci nekk aajo na lu gën lii nga bëgg a def man nee ma del fay bor su fay jotee waaye moom miit nee ko del rafetu fay yi nu bor xoolal googu muñ te bu xamoon Seydina Omar dagg bopp bi am na arab yi mooy ab kaw boo xam ne daa ñëw ci jàkka yonent bi saasam boobu xam nga jàkka yi newul jàkka yi ñu mel ni nga xam ne jàkka yi xëddeen lay doon akum ñax ak ay garabi tàndarma la ñuy aj rek def ko ay dagg ci ay kii defar ko noonu jàkka ju dëddu àdduna arab yi bu jóge fu sori ci xeeti côté yaman yooyu ñëw bi safee tuur ndox rek daal dem ci ko ñu jàkka ji rek taxaw daal di tàmbalee colal ngeen jégal ma ci kàddu gi saxaaba yi daw bëgg ko kii bu ne téye leen bàyyi leen daan na ko eggaleel mu eggale tuur ndox ba àggal laccal daal di gii mu daal di yónnee ab siwo ne sotti leen ko fa ñu sotti ko fa mu ne woo ko bu ñu mu ne ko fii néegub yàlla la néegub yàlla dee su fi def lii boo ko bëggatee def ko feneen xoolal googu muñ gis nga kon ab sang dëgg mooy doon muñkat moo tax jëmm jiit ku ko topp faaw nga doon muñkat ndax lu tax ku ko topp rek sa juróom benn weeru njëkk soo muñul da nga ci génn bu la yàlla dimbaliwut amul kenn ci ñun koo xamante ne kii ba ngay dóor soobu sa juróom benn weeru muñoo muñ goo xamante ne kii dafa mel na ne xettar waaw kon moom nag moom mi nga xam ne lu ne wax nañ ko lu ne jéemal nañ ko waaye mu taxaw fi mu taxaw rek xam ne xat du damm ndax lan yàlla waajal na ko ba noppi inna allaha maa sabirin yàlla ngi ànd ak muñkat yi muñ am na solo trop Cheikh Ahmadou Bamba muñ ak tubaab yi la bu ko neexoon du dem
am na bindukatu tubaab bu ko wax Cheikh Ahmadou Bamba aurait pu ne pas connaître l'exil s'il le voulait en se comportant comme tous les marabouts sénégalais de la même époque. Il suffit tout simplement d'adoucir ses paroles devant l'autorité coloniale mu ne bu Sëñ Tuubaa bu ko neexoon du dem def nii ñi nga xamante ne bii jamonoonte nag ñoom ci ay sëriñ wax lu leen tax a toog fii kon xam ne dana muñ gu metti xoolal Duudu Mambay lu mu def sëriñ bi ci géej gi mas naa dikkal sëriñ ba sotti comme ndox mu def sobeek sàngara buusu comme tux te booba catu xalim ak sëriñ bi bu ko joxatoon nag mu tàkk catu xalim ak sëriñ bi bu ko joxatoon mu tàkk xoolal bañ ko génnelee nag wa ca Ndar ba si naa jib dikki fàdd ko mu daanu wala am malaaka dikk fàdd ko mu daanu wala boog mbirum yàlla dikk fàdd ko mu daanu kon ab sénégalais di ab nit ku ñuul mu yërëm ko muñal ko nga xam ne muñam ak yërëmaneem sax day feeñ foofu muñ rek am na kenn koo xamante ni ki sëñ Bassirou Mbacke nettali na ko benn tubaab la xam nit ku ñuul yor ak jaaseem di ko wëndeel fekk sëriñ baa ngi toog jublu penku di bind ay xësidaam ak a wer daka jàng alxuraanam waa ji yëngal yor jaaseem di ko windeel ba sëñ bi dégg ko sëggiteen ko mu ne ko yaa cheikh inna jaddi kaana yaqtulul ulama sama maam da daan rey nitu yàlla yi de dama lay rey de sëñ bi siggi xool ko ne ko anta lasta bi jaddikal xattaal wa ana last mi man kaana jaddu ko yaqtuluhum yow doo sama maam ma daan reyee de may du ma ne sama maam daan rey xam nga ne kooku bu ko joxoñoon mu takk gis nga xoolal loolu léegi nag la ci gën a tey yéeme nag mooy diggante ci yeen Jolof ak Njaaréem ak Gànnaar muñ gi fi Sëriñ Tuubaa wane ci ay jëmm yoo xamante ni ndeysaan ay asona lañ ndax leeru yàlla boobu ñoom miinuñu ko woon xamuñu ko woon ku ci nekk na la soob rek ngay jëfe na la neex rek ngay dikkee xoolal tey ci misaal rek boo ko seetloo ci sëñ bii ndeysaan boo dikkee toog ci kanamam rek yërmande ji nga yëg ak li muy muñ mën naa am sax tey jii dégg na fi kàddu ko xam ne waru ko woon a dégg te kenn du ko xam li muy muñ tey bu la ko waxoon wala li mu xam te noppeeku bu la ko waxoon nga yéemu ci yàlla mooy li seen Cheikh doon misaal léegi kon nit yàlla piir day doon ëpp muñkat ko bëgg a yegg ci yàlla faaw da nga muñ laqad kunta sabaran shakuran wa nasihan nee na sëñ Tuubaa nee na yonent bi sax sama yow muñkat bu mag a mag a mag muñ moo la agsi moo la indi fii kon ku muñut wa jaalnaahum a'immatan yahduuna bi amrillaahi lamma sabaru muñ dëgg njiite ko man leader moo ko man waaw moo tax ñun kon war nañoo jànge ci ni ko si Musaa waxee ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ak muñ war nañoo jànge ci Cheikh Ahmadou Bamba ak muñ koo xamante ni ki yàlla jox na ko ci baatin loo xamante ni bii ku bu joxoñ bu ko neexee nga faatu léegi xoolal bi ñu ko sànnee ci digg géej gi ci benn dun ci aw doj ci ndox mi sëriñ bi taxaw yor kaamilu alxuraan taf ko ci dënnam téye ko bi ñu dikkee ba ci bi gaal gi dawee ba jub doj bi ci benn presqu'île nga xam ne doj gi day taxaw ni ndox mi wër ko ñu ne ko wàccal mu wàcc taxaw ci doj bi mu taxawee dallu karbat bi mu yor dafa tarxiis mu sëgg bokk ko far kaamil bëgg wadd mu taf ko ci dënn bi daal ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillaahi bihi sakantu sëñ Musaa Ka wax na ko Bàmbaa ko wax keroog ba muy fatamtu baydi moom ak xasida ak jaawartu baydi moo jiitu ci xasida ak jaawartu bàyyi leen ñu dem ak seen gaal muñ la kon Sëñ Tuubaa boo xoolee kirsi bépp da ko muñ xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat sama néeg yi wét na wal ahlu anni tafarraqat tàqali ko naag sama ñoñ lu tax li madxi alladi anhu almadixu qasiru di tagg koo xamante ne kii man sax mënu ma koo jot mënu maa jot xàqam waaye naa muñ rek asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru te fekk moom du asiru la waaye du asiru mi ngi dox waaye du prisonnier kon lu muy def day muñ moo tax suñu boroom
bala laa jox sekkaram dëgg dana xam ne yow mi muñkat nga ndax bu ku yor sekkarab yàlla boo muñ rek tukkal àdduna ku yor sekkarab suñu borom soo muñul rek tukkal àdduna ndax nit mën na laa def mbir nga ñàkk koo muñal mu gaañoo ci sa martaba te fekk yow doo ko yëg ci zahir xoolal ba muy bind ba fel yi sem ko sem loxo yépp am na fa ko seele ki di nettali nga xam ne sañu ta wokkutu day muñ matt fel yi ak mutt yi ndax lan ndax nee na bu wokk faw da koy muñ ndax bu wokkutoo dina yëg bànneex beneen bu bokkut ak bànneexu jaamu yàlla ak bànneexu leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bokk na ci li taxoon ñu yóbbu ko ca Gabon parce que Sëñ Tuubaa sahélien la xamul géej xamul ndox xamul ab sedd ndax diggante Bawol ak Saalum ak yooyu dafa kii ñu yóbbu ko ci barab yoo xamante ne day taw guddeeg bëccëg di am ay mouche mooy xeeti yoo xam ne toll na ni weñ waxuma weñ yi ngeen di gis weñu nawet yu rëy yooyu nga xam ne day sax ci mango day takk ci mango yeeg xaal yi xeeti weñ yooyu moo am Gabon ci fa ñu ko yóbbu woon ci forêt boobu nga xam ne weñ bi bu la mattee da ngay nelaw maladie du sommeil ngay am da ngay nelaw ba faatu ñu ne nañ ko yóbbu foofu ndax su fa defee 24 jàpp nañu 24 heures su ko fa demee c'est fini faatu na moo tax bi ñu ko clamé bi mu ñëw Njole te Carpo avocat franco-sénégalais boobu ñaanal ko intervention ba bi tax mu ñibbisi boobu foofu la jóge fa la tasee ak Samori Touré kon muñum moo ko àggale ci lii ndax xamoon na ne tey moo tax nag waaye nag yàlla tamit dafay waajal nitam ba da koy dimbali ci muñ ndax da koy won finalité bi da koy won fa muy mujjee ji ëllëg am na ko fi sell fi mu koy leerale nee na Sëñ Tuubaa natt yii ko yàlla natt bu ko yàlla xamoon na ne lii mu ko yenn attan na ko dana ko joxit waaye li tax mu di ko natt pour nit ñi xam ne maandug yàlla sunu borom subhaanahu wa taala samaaniya xijajin fil bahri juróom-ñetti at du soxna du doom du kenn te it da ci amoon ay charte yoo xam ne ñu bari leerul ko du teen asamaan xool ko du xool ci suuf du geestu doona lu ngeen may def doona fu ngeen ma jëm loolu kéemaan la moo tax ala innani usni ala xayri mun'imin wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'ami damay muñ rek du ma jàmbat yi kenn ku dut yàlla suñu borom subhanahu wa taala fa man zannani fi xurbati za tazallulin ila xayri mughnin waasi'an fa huwa qad ami ku ma yaakaar ne man jëm naa ci keneen ku dut yàlla muñ loon naa keneen ku dut yàlla kooku nee na ay bëtam daal lëndëm gisut lahu ashtaki du'fi wa faqri wa xurbati wa arju ruju'i aajilan xayri munham yàlla laay muñal te maa ngi yaakaar ne danaa dellu Sénégal ga mu jóge woon te danaa am xéewal moo tax mu ne ijal ruju'i ila qawmi saadatana saadatu foofu mooy at-tuma'nina wa sakina xol bu sedd ak xel mi dal bi cheikh bi doon waxtaane ci ay jamono bu ngeen teewloo waxtaan woowu xam nga tuma'nina ak sakina moom la ñëpp di wut ci àdduna ñi seen bakkan gand nag dañoo jàpp ne lekk lu neex am ay étage am ay reere ay ganaar lekk ci pomme de terre bi naan ci meew meeg boisson bi loolu mooy tuma'nina ak sakina déedéet tuma'nina mooy sakina ak sakina mooy ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub tudd yàlla mooy nga am mooy tax sam xel dal soo àggee ci sakina nag ci ngay am tamkiin mooy koo xamante ni kii dara mënatu ko naqari léppam yàlla la loolu nag lépp fa muy jóge mooy ci muñ ak tudd yàlla ak doyloo yàlla sa borom subhanahu wa taala waaye nag loola balaa mën a am da ngaa dagg ay xijaab lu ma juróomi xijaab ndax boo seetloo ananiya mooy ki nga xam ne boppam rek la gëm mooy égoïste mooy anani ku sell ki doon na ko leeral ci jamono yooyu ci waxtaan ananiya ab sang boo xamante ne bii amutu muñ amutu njàmbaar amut wëkkiluwut ci yàlla kooku mooy am anani waaye ku muñ ku am ak njàmbaar ku xam mbaaxug yàlla ku xam yërmande yàlla kooku du mës a mën a nekk anani yu ndax anani yu la muy juri mooy xasad anani yu ak kibru maanaam nekk égoïste ak nekk ku rëy la mu lay jure mooy nga am ak kañaan ak añaan nag mooy li sëñ bi ni ko sëñ bi waxee ci
masaali xubbu zawalu nicmatin an muhtadin huwa al musamma indahum bil xasadi koo gis mu am dara rek koo gis yàlla dimbali ko rek koo gis yàlla defal ko teraanga nga ne teraanga joojee nga dakk doonte yow amoo ko sax. Sëriñ Tuubaa ku sori loolu la woon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku sori loolu, ku sell kii ku sori loolu, kon ñu nit nag bu ñu bëggee leer yàlla yi am ko faaw dañuy sori loolu. moo tax dégg nga Sëriñ Tuubaa bi mu koy wax ci miimiya alqalbu minniya fii dhal yawmi qad salima min kulli raynin wa birrahmani qad alima. sama xol set na wecc min kulli raynin ci bépp faberu jàngoroy xol wa birrahmani qad alima. kon bu sa xol setee rek nga xam yàlla, nga am ngërëmal yàlla. ma ziltu abghi rida man qaddama alfudala minhu alfadailu wa taqdimu walkurama qad zala raybu fuadi wa maha darani kabairi qad mahaaq ma man maha lamama. sama deewu xol dañ na te lii sëñ bu koy wax ñun la ciy jublu ñun lay garmaas ñun lay leeral xamal ne bu sa xol setee amatoo benn dëggaa in xamal ne ngërëmal yàlla nga lay yoot. loolu moo tax doo tëb tëb rek am ko, dañ lay tarbiya di la tarbiya ba ngay am jikko yu set yu rafet. juróomi jikko ngi nii ku sell da koy wax lu bari day mooy xijaab yi yiir ruu di yiir doomu aadama muy dunya àddina saytaane bànneex bakkan ak réer googu nag la ci ñu bari doo daawul indi, moom la ci sëñ bi indi yokk ko ci gën koo leeral. déglu ko fii sëriñ bi lu mu koy wax xad zaala anniya durru daalimu zamani rabbi kafaanil jawa wa suua wa daqama fa nafsu wal xalq wa sheytaanu xad faragu minni. bakkan ak mbindéef ak seytaane noppi nañ ci man. min faqdi durri ñu ne ko waa àdduna nag mu ne li dunyaay ibtaxat salama. àdduna moom nee na kaay ma jàmmal la, àdduna moom jubóo nag man. loolu moo tax mu ne lan allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za naf'an bila darar. anaaniye jóg na ci moom, tumanina ak sakina dikk na. su loolu amee kon njariñal kese lu ànd ak lor ngay doon. kon ku ñu tarbiya ba nga tàmbalee yëg na yaa ngi am tumanina ak sakina ba nga xam ne xasad daj na ci yow na la leer na lay topp rek mooy teraangay àdduna ak alaxira sa ruu ak sa jëmm. teraangay ruu mooy yéeg ci yàlla, teraangay jëmm mooy am xéewale àdduna yépp nag. yoon woowu la nu sëriñ bi jaarale te moom it yoon woowu la jaar, ndax ku ne xam na ne keroog bi ñuy sanc kërug Tuubaa gii yéen ñëpp dégg ngeen ko ca waxtaan wa sijaada gu bula ga muñ la woon, sabru la woon. sijaada gu bula ga ñaata at la fa ko sell ki sabru, ñaata at la fa muñ. kon ñun lépp lu ñu gis am na ndeysaan ci gaa yu baax yi ku ma moo sax ne ma man bi mooy soobu ci ku sell ki damaa gëmoon ne koy ñàkk lay doon, loolu moom dama ko waajaloon jàppoon ko. mu ngi nii de am na terrassam, mi ngi dawal ay 4x4am, mi ngi ak ñeenti soxnaam di naan kafeem di lekk pomam ba noppi di weer di ak naafila di jàng alxuraanam. defe naa ne suñu Cheikh ak Mbay kii na waxtu yu kii la defe naa ne kon mën nañoo doy loolu lii rek ba déwén nag jàmm insha allah bu ñu fi yàlla bàyyee. ñuy sant bu baax tey gën a dénk suñu bopp ku sell ni ñu ko waxee bëgg ak doyloo ak wóolu ak yaakaar. Mbàkke ñu ngi la koy def bu baax a baax ñun ñëpp. waaw lii lépp it du kenn mooma, leer gi ngeen fi gis ak jotaay bi yëpp mooma, nun duñ ci dara, du Moustapha du seen Cheikh du seen Jiili du keneen, lépp mooma. yàlla buñ ci gis kenn ku dul moom, ndax loolu mooy xaqiiqatu shukr. sëñ Bay Jaxate daf ñoo jàngal bu wax ba yàgg mu ne bu leen ma yéem leen ko moom. du man di wax mooy ki di wax, waxande laa wuñ te di wax su ma tijjee may làmmiñam. kon lépp ku sell ki la, yàlla na ko suñu borom guddal fanam bu baax. ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi jël sunu ziar boobu di ko teg ci Serigne Bassirou jëwriñam ji ak ñi nga xamante ne bi ñoo topp ci gannaawam ñëpp. yàlla nañ fi téewe déwén, suñu borom faj suñuy aajo, seral suñu xol, may ñu at sakina wa tumanina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.